Gis na video yi, gis na ni ñew nga. Waaw, kontan nañu. Mais da ñewat sax. Ay kontan nañu. Dama dafay bay mu nepp dal mu ñew keur. Kontan nañu, kontan nañu. Ñu bëre rek. Waaw, au nom de toute la famille Seck, on est content. Ñu te ñu ñoo bokk la. Waaw. Ci ñu bëre rek. Waaw. Ñu dé so koy fi rek. Ah. Gaay ma bokk waaw. Dégg na, ben kontan. Bay mu dal mu ñew nañu. Kontan na. Waaw. Lool moom suñu papa. Ah, dégg na. Ben yoon la am sa dajé ko rek. Dem ko bu ro am. Dégg na. Ñu waxtaan. Dax may conseil. Dégg nga. Est-ce que da bay nit dopp rek ba ci kanam? Ah, da ñu gëna dopp. Nit bi xam naa du mëna yëngu quoi. Mais boko dé nit dal du mëna yëngu. Parce que nit ko xamné. Dopp gi amu ci quoi. Motax mëna ko légui nit da lay woy fat quoi. Mais je suis content. Yeen gaay mu nañ japp lo. Je suis content. Merci. Content na jërëjëf. Mais bon voyage. Allez, merci à vous. Bon succès pour le voyage.